kër asaka yi kuréel gi saytu dëppoog yoon ay leeral ci asakaay mbay atum ren mii di atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci atum gàddaay gi ci atum juddug yonent yàlla Isa atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar waxtu góob jot na te mooy waxtu wi ñu war a génnee asakay mbay jox ko ñu ko yeyoo ngir topp ndigalul yàlla te waxtu wi am posé la ngir fàttali ponkub lislaam bu mag bi ak li ci aju ci ay atteb génne asakay mbay génne asaka warteef la ci bépp jullit bu matale nisaab ci xeeti mbay yi asaka war ngir li yàlla wax ne yéen ñi gëm yàlla jël leen seeni alal ji ngeen fàggoo ci nu lew joxe ko ak li nu leen génneel ci biir suuf ci xeeti mbay saaru bàqara laaye ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñaar li gën a fes ci xeeti mbay yi nuy génnee asaka ci Sénégal suuna ak basi ak saaño li nuy mat ba asaka war ci mooy juróom ñaari téeméer ak juróom fukki kilo mboq li muy mat ba asaka war ci mooy juróom benn téeméeri kilo gerte li muy mat ba asaka war ci mooy ñetti téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróomi kilo ñebbe yi li nuy mat ba asaka war ci mooy juróom benn téeméeri kilo waxtu génne gi mooy waxtu wi mu ñoree ba mënees koo jëfandikoo tolluwaay li ñu war a génne mooy fukkeel bi maanaam boo xaajee mbay mi fukki xaaj benn xaaj bi bu fekkee ndoxum asamaan moo ko ñoral wala xaaju fukkeel bi bu fekkee yaa ko suuxatal sa bopp ki ñu ko war a jox mooy ku ko aajowoo ci juróom ñett ñi yàlla tudd ci alxuraan te it des koo war a joxe ci bërëb bi nga doon liggéeyee wala lu weesuwul juróom ñaar fukk ak ñaari junney njariñi joxe asaka génne asaka ci anam gi ko lislaam santaane am nay njariñi àdduna ak yu àllaaxira njariñi àdduna yi bokk na ca day barkeel alal ji di ko yokku te day tax nit ñi bëgg la te it day xeex ak ñàkk njariñi àllaaxira yi bokk na ca jëfe ndigalul yàlla ak texe bu ëllëgee ak am ngërëmal yàlla ñàkk koo def li muy jur bokk na ca mbugulum yàlla ak alal ju ñàkk barkeel ak wërsëg wu néew te day sabab ak noonoo ci biir jullit ñi njiitu kuréel gi saytu dëppoog yoon Sëriñ Saalihu Mbàkke Murtala kërug asaka yi leel bi ca Tuuba di ñaar fukk ak juróom ñeenti fani gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent waaye yemook ñaar fukk ak juróom ci weeru octobre